budé abonné go ci sunu page bi mën nga bëss fofu ñu bind s'abonné nga bëssalé cloche bobu ngir ngay mënd di am sunu yeneeni notification wala sa sunu dugalé woné benen facette police wax ni ci dëkk bi lañ dëkk ñin ñi lañ fi nekkal donc lepp lu nga xamné mën nañ ko def pour dimbalé suñu askan vraiment dañ koy def lolo waral biñu waxtane ak autorité sanitaire yi gis ni suñu banque de sang bi dara nekk fa amna patient yi sonu soxla deret te duñ ko am dañuy mujjé woy seeni mbokk té lolou yeb da fay jël temps ñu né nañu organiser lu melni inviter suñu frères d'armes les autres forces de défense et de sécurité manam armée gendarmerie sapeur comme niñ fi téwé tay ci suba ñu bolo vraiment mais deret pour mëna dimbalé ñi nga xamné dañ ko soxla mais tamit wo nañu wa ndar yeb té gis nañu ci suba ñepp ñew nañu vraiment ay sportifs ay sénégalais anonymes vraiment ñiko yégon yeb mobilisé wonañu ce matin je pense que structure sanitaire yi am nañu tay vraiment li nga xamné sédd na sen xol donc nek na lu rafet li nga xamné li bu jéxé dinañu tok xayma ko waxtan ci ak autorité sanitaire yi xol nuñuy def ba fi ak ñenti wër wala juroomi wër defaat lu melni tay ci dëkk bi yëpp ñu ngi wax ni dret amul ci structure sanitaire yi bëgg na dal man ak samay collaborateur ñu fexé ba ndar du ci bok ba lu mu tuti tuti dina am lu nga xamne mën na fi sauvé ay pour man covid-19 bi tay waru ñoo mëna téré dund comme niñ daan dundé il faut ñu souralé ko la preuve gis ngeen ni jël nañu matiway yëpp amono fi ay masque yu doy pour ku fi ñoo amul masque ñu jox la masque amono gel jëm nañu dal fexé ba respecter li nga xamné wa keur docteur loolu lañu diglé d'ailleurs ñom ñu ngi fi ñoo ñu ci gëna gungé donc covid bi warul nek frein pour sénégalais di déplacer wu dem ci structure yi nga xamné dañ fay mé dérèt mën fa mé dérèt dafa di lu nga xamné ñi dañ koy soxla tout le temps donc waruñ ci joggé quoi dañ wara def l'effort là de temps en temps ku nek au moins ci 6 mois bu nek nga dox ben yon wala dans l'année nga dem ben yon maguñu ko mais xamna dal dinañu am lu bare parce que depuis 7h gis nañ ni force de défense et de sécurité mobilisé wu nañu armée yonné na ay ndaw yu bare gendarmerie def lu ni mel sapeur tamit policier mom gis ngeen niñ fi bare won ak citoyens yi nga xamné dañ ko yegg mobilisé wu déplacé wu ñoo mais donc tout à l'heure dinañu def le décompte mais déjà buñu xayma li fi joggé ak liñu sédélé surtout serrer yi manam ci walu boisson ak sandwich barena trop donc xamna dal ñi may dal baré nañ donc voilà merci commissaire merci budé abonné go ci sunu page bi mën nga bëss fofu ñu bind s'abonner nga bëssalé cloche bobu ngir ngay mënd di am sunu yeneeni notification wala sa sunu dugalé